السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ginnaaw bi ñu sante borom bi tabaraka wa taala julli ci yonentam bu tedd ba sayyiduna muhammadun sallallahu alayhi wa sallama di seede ne moom yàlla rek kay buur, di seede ne sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallama la yónni ci mboolem nit ñi, mooy ki ñu war a topp, mooy ki ñu war a déggal. mbokk yi, borom bi tabaraka wa taala mi ngi wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, te yonent bi lu ko yàlla wax ci alquran rek lu tuutee tuuti la ca jagoo moom kese, waaye lu ci ëpp ñépp a ko bokk. ndax balligh ma unzila ilayka, alquran lañ ko wàccee ci moom, te dañ ne ko jottali ko, kon jottali ñi ngay jottali ñoo moom li nga leen di jottali. yàlla di wax ak moom ci benn xaala, situation boo xam ne ci madinatul munawwara dafa amoon ñu ñuy tudde ay majazib. benn bi mooy majzub, mu amoon ca ñoo xam ne nit ñoo xam ne dañoo féete ca jumaay madina, buntu jàkka ji li ñuy wax mbestan day am ci néeg, day am ci lu ma doon ñu naan ko suraf. fi jàkka ji yam day am loo xam ne day mel ni dafa génn ca biti. yenn jàkka yi dañ koy am ñu man faa toog di maye soxna, di takk wala di fa waxtaane lenn, bokkut ak nga dugg ci biir jàkka ji, waaye lépp ci biir jàkka ji la bokk. mu amoon ci saxaaba yi mbooloo mu takk moo xam ne ñoom amuñu kër ci dëkk bi, ñenn ñi am nañ ko sax waaye bëgguñ ko. amuñu ay tool, ñenn ñi am nañ ko waaye dañ koo joxe, bëggatuñ ko. nekk ci jàkka ji, bu taqee ñu bale ko, bu fajaree ñuy jàng alquran, bu njëlee ñuy naafila, bu guddee ñuy naafila, bu fajaree ñuy jàng alquran, buñ xëyee di zikar, bu ngoon jotee ñu zikar, bu guddi jotee naka noonu, di waxtaane seen diine, di waxtaane seen borom. mu mel ni àddina amut, seen borom rek la seen xol nekk, ñu raxas ko ci àddina. sallallahu alayhi wa sallam yitte woo seen mbir lool. bu ay sadaqaat ñëwee, sarax, yonent bi sallallahu alayhi wa sallama moog waa këram duñu lekk sarax. buñ ko masaan jox day laaj lu mu doon, sarax la wala ñu ne ko hadiya. bu dee hadiya mu lekk, waaye bu dee sarax mu ne nun ahlu bayti duñu lekk sarax. ndimbal yooyu di ñëw, yonent bi xam ngeen ne amoon na ñu yore ñu koy dencal ay bagaasam, amoon na ay bëkk néeg ñoo xam ne bu bëggee joxe day leen di woo ne diw yóbbul barab sàngam, yóbbul barab sàngam, koo ko joxe ñooña. mboolem dëkk bi xam ne situation wu ku nekk, bu nit ki ñëwee nuyoo dem te waxul dara it xam ne jafe-jafeem, su ko defee mën naa yebal kenn ne ko demal yóbbul ko nàngam. Abu Hurayra bokkoon na ci ñi yore woon bagage yu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. yittewoo gi ko yonent bi yittewoo di leen jox yitte, di leen seet si di toog ak ñoom, da daan wax ne man de yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana wax ne man dama gërëm dund di faqiir, faatu di faqiir, dekki di faqiir. faqiir mooy koo xam ne même bu yoroon sax lim yor amul place ci xolam, boroomam rek ka fa am place. moom la waa tasawuf naan
murid ki namm ca yàlla mooy kan ñu ne man laa yamlikuhu shay'un wala yamliku shay'a, ki nga xam ne moomul dara te dara mënu koo moom, lum yor lu nekk mën na koo ñàkk, mën na koo joxe te du ko yëg ndax amul place ci xolam, waaye kenn amul kàttanuk moom ko kudul boromam, ndax loo ko sant bu dul la boromam bëgg amoo darajey mu ñàkk koo def. mu mel ni nit ñi yàlla dafa binde doomu aadama ñu bari ci ñoom am tawat joo xam ne da koo bindaaleeg ñépp sax nag, microbe boo xam ne day am ñoo xam ne dañuy naan garab jëfandikoo garab bu koy dindi, ñee jëfandikoo garab bu ko rey, ñee jëfandikoo garab bu ko wàññi ba nga xam ne ni feebal na ba pour mu feeñ dana jafe, waaye da koy bindaaleeg doomu aadama mooy uyubu nafs, mooy ayibi bakkan. Bakkan ay ayibam bokk na ca mooy iñaan. bu nit yoree loo xam ne yoroo ko rek sa xol bi di ci ñagg-ñaggi, boo déggoon na ñàkk na ko du la metti, am na ñooñ du leen metti, am ñooñ da leen di bégloo, am ñooñ dañuy ñaan mu ñàkk ko, am ñoo xam ne duñ ko bëgg a xool ndax buñ sañoon lii ci ñoom lay ne du ne ca kee. loolu ayib la ju yàlla def mooñaale ko nafs, ndax doomu aadama ci ban lañ ko bind te kullu shay'in yaudu ila aslihi. ban ñu taaxe yi xamuñ ko, boo demee ca àll ba xama masnuun wala solsaal, ab deq wala déeg foo xam ne bu tawee day taa, nag ya di fa naan, jur ga di fa naan, ñu di fa root. bu demee ba ndox ma ngiis ba dara desatu fa, mu ŋar, liñ naan déeg bu ŋar, mu def ay xar-xar yoo xam ne boo ci dugalee sa baaraam mu dugg ci, lépp wow ñuul kukk. ban boobu boo ko jëloon tey laal ci ndox ba mu tooy day daal di xeeñ. moo tax doomu aadama bu amee ñetti fan ñeent yum sanguwul rek bu ñaqee kenn du ko jege ndax cosaan la day feeñaat. ban boobee nag noonu mu mel, tarbiya ruuxiya defar ruuxu nit ki di ko toppatoo mooy tax mu di ko segg ba la ca mën a dañ la ca mënta dañ mu rey ko ba nga xam ne duutu am effet. lenn ci saxaaba yi nag yitte ji yonent bi jox ñee xaw leen a metti, ñu sii saale ci ne waaw ñi ñoom ñooy ñan, toog fii rek bu dara ñëwee yonent bi ne yóbbul leen ma ca ñee, bu lekk ñëwee ñu yóbbul leen, ñu nekk fa duñ xëy duñ gont naan dañuy jaamu yàlla nekk ci jàkka ji. loolu doyu leen, ñu def délégation ñëw ci yonent bi daal di ko koy jàmbat. yàlla wàcc aaya jooju ñu waxoon, yàlla ne ko wasbir nafsaka, tënkal sa bakkan bi, maa alladina yadaauuna rabbahum bilgadaati wal ashiyi yuriduuna wajha. gaa yi nga xam ne subaak ngoon ña ngay jaamu yàlla, amuñ soxla ci nit ñi, amuñ soxla ci dara ci àddina. nekkal foofee, sa bakkan la wax de, wasbir nafsaka, waxul jëmm ji, sa xol ak sa bakkan ak sa yëpp tënk ko na nekk ci ñooñu. wala taadu aynaaka anhum, sa bët yi bu mu teggi ku ci ñoom, sa xol bu mu teggi ku ci ñoom. soo ko defut xanaa ngay xool waa àddina bii ñii di xëye ka gont ka yor daraak yooyu yëpp sa xel mi ne ci ñoom. boo defee lool day mel ni yow turidu xayaata dunia, turidu zinata al xayaati dunia, day mel ni taarub àddina bi moo la yitteel, te lool du sa mbir yow. moo tax yonent bi da daan wax ne ana ajlisu kama yajlisu la abd, man ab jaam laa, damay toog nib jaam di tooge, day coppooral, day banki tànkam di toog toogin wu nekk di wan nit ñi ne ab jaama ngi koo xam ne kenn la ci yéen. lum wuutaleeg yéen rek mooy Jibril day ñëw ne ko sa borom nee na, waaye lu dul lool noo ko bokkule. yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam ba mbokk yi, nan ko gendiku, nan ko fonk, nañ bari lu ñuy julli ci moom. buñ ne yonent bi nee na kenn amatul droit di ci teg waaye nag, yonent bi buñ ne sallallahu alayhi wa sallam nee na kenn amatul droit naan waaye nag boo ko waxee da ngaa màbb li kooku waxoon, nga war a indi looy tabaxaat. kalimatu walakin
tahdimu ma qablaha boo ko waxee rek màbb nga la fa nekkoon lépp. mbokk yi jaamu yàlla yooyu nga xam ne ay majzuub lañ leen tudde woon, mboolem koo xam ne mas ngaa am jafe-jafe ci sa kër mbaa musiba wàcc ci yow, sa xel du xalaat lu dul ne borom bee koy faj, te am na jaamam yoo xam ne wóor na ma ne ñoom niñ bàyyee àddina xaaral ma daw dem ca ñoom. luñ man ci gërëm loo leen ak ñu ñaanal leen danañ ko def, te bu ñuy ñaan yàlla di ko faj. loolu yàlla dafa bëgg équilibre am ci àddina bi, moo tax ñenn ñu nekk mu teg leen foo xam ne munuñ faa ñàkk, suñ fa néewutoon ñëpp yëg ko. waaye bu ñëpp jógoon nag dem defi loola itam àddina bi sa taxtallul mawazin, kon yëpp day jaxasoo, désordre mooy am. kon kenn ku nekk na xam ne la mu nekk bu yéene ja rafetee mu jàppe ko ak jaamu yàlla, teg jaamu yàlla la, xolam bépp nekk ci borom bi subhanahu wa taala, loolee moo di jaamu yàlla am, lool mooy cëram. innama al a'malu binniyaati wa innama li kulli imri'in ma nawa. liggéey ba gën a baax sax ñëpp di ko naw, ku ca nekk te sa yéene rafetul doo ca am dara. mbokk yi nun nag fii nu toll soxla woon nanu ñaan. jàpp naa ne jàkka yëpp daara yëpp bu nu amee yëg-yëg jaadu woon na saa ba ñu sëlmalee ñu def ay dog. wa radda allahu alladina kafaru bi gaydihim lam yanaalu xayran wa kafa allahu almuminina alqital. mu ngoog def ci dog yu bari, salaamun qawlan min rabbir rahim, ñu di ci def dog yu bari. laa ilaha illa allahu almaliku alxaqu almubin, ñu di ci def lu bari, di def salaatu ala nabi yu bari. ndax lan? àddina benn borom xam-xam daf ne laa jadida taxta adimi sama, nee na asamaan tiimut lu bees, xanaa yaa ko mësta gis, waaye lu ne xew na fi. lu nekk nag bu ñëwee dañ koy delloo ci borom bi, sabab yëpp ñu xam ko ba pare, suñu yoon néewul ci sabab bi, waaye buñ delloo ci borom bi tabaraka wa taala di ko ñaan ba noppi, kenn ku ne sa làmmiñ wi nga bañ a bokk ci ñi nga xam ne seen làmmiñ day yàq, sa tànk bi nga bañ a bokk ci ñi nga xam ne fuñ jëm du doonuk defar, sa loxo yi bañ a bokk ci ñi nga xam ne luñ def du doonuk defar. nga jël lool muy sa participation ci ne fu ñuy yàqe doo ko fekke, fu ñuy waxe mbaa ñuy jëf lu yàq doo ko fekke, doo ca bokk. ku nekk jël sa suwawu ba pare xol yépp ñu delloo ko ci borom bi tabaraka wa taala. bu ñu defut loolu noo ngi jëm foo xam ne kenn mënu ci dara. suñuy institution kat mbokk yi daa mel ni dañ ko nërmeel. tàmbaleel ci wàllu diine, kilifa yi nga xam ne baax jaamu yàlla bañ xàmmee ndeyjoor ak càmmooñ ba léegi xamuñ dara lu dul yàlla. boo leen waxee lu bon sax dañuy jàpp ne duñ ko nangoo déglu, wala ñemewoo leen ko wax, ndax jàpp nañ ne loolu kenn ñemewoo ko. ñooñu sax fi ñu leen wàcce léegi considéré tuñ leen, ndax àddina bu not suñuy xol ba yàq nu. waroom xam-xam yi dañ leen a boole ci waa àddina, donte ñu ci ëpp ak mën a yam ñoo bokk ci àddina, ñu boole leen ca, waaye du ñëpp. àddina ku ci nekk def li waa àddina yi def. boo waree yor oto da nga ko yor, bu fekkee boo ko yoree ñu ne kii ci waa àddina la bokk te muy waruwaay. boo solee lu rafet ñu ne ci waa àddina la bokk te muy waruwaay. loola deesu ci natt àddina. àddina niñ koy natte ci nit lu yomba xam la. bu dee ñi nga xam ne ñooy suñuy autorité, tàmbalee ba ci président de la république, kenn liñ koy wax kenn mësu koo ñemee wax ab ministre, waxuma laa kuñ ne ab président la bu ñëpp tànn teg ko ci kaw. loolu même boo d'accord teg moom mbaa mu def dara, acte ba ngay xool ne acte bi d'accord ma ci, looy wax nga wax ko ci acte bi. su jàllee nga jàll xam ne sa yoon newut ci leneen. waaye nag acte boo xam noo bu lut
ku ko gis ku nekk na sa daya toll rek war ngaa réagir selon loola. bu dee ko war a wax nga yamal ci wax, bu dee koo xam ne naqarlu moo la war yamal ci naqarlu, bu koo xam ne jóg taxaw ne na dañ la su dee kooku la na ca yam, ku nekk xam nga sa bopp. waaye acte ba kese la, bu jàllee nga bàyyi mu jàll. ñi ci des ñëpp koo xool ku nekk rek dayo ba mu war a am léegi kenn considéreetul kenn. ba ca gën a garaaw nag mooy waroom xam-xam yi nga xam ne ñoo war a jàngale diine ji war koo leeral, ñoom ñëpp ci jamono yi dañoo waaf nig lëg di def waaf, kenn séenatu leen, dañoo waaf ba nuyoog ñax mi sax nga xam ne man nga leen a dëgg te doo leen yëg. anañu fi dëkk bi toll, ñi xam diine ji informé wu ci àddina ci démb ak tey, ñooñu anañu? dañuy logg-loggal, ñenn ñi logg-loggaluñ kenn gisatu leen, wala ñuy wax ak nit ñi loo xam ne ñeenti téeméeri at lu passé la nga xam ne jamono tollootu fa, ñu di ci bëgg a rey nit ñi. loolu yépp li muy tegtale mooy daw goo xam ne nit ñi dañ koo daw réalité. waaye léeg-léeg da nga daan ñooyey ndax ginnaaw boo waxee ñu am fuñ la féetale, waaye dangaa war a dëgër fit wu toll ni fuñ la féetale sa yoon néewu ci, waxal li nga war a wax. hada wa sallallahu wa sallama ala sayyidina muhammadin wa ala alihi. qumu ila salati